fi may jéxalé moy ñaaral tomb bi ma waxon ci xew xew yi am ci suñu rew ñun ñepp buñu def ndank ñogi jëm ci fitna fitna ban moy ay nit taxaw pour bëgg taal rew mi xawma seen intention la wala du seen intention waye war nañu taxaw yonent bi neena zaruha fa innaha muntina bayileen affaireu partisan dafa xassaw dafa xegn dafa bon bayileen walu mbokko bayileen walu xet nit du taal aw fitna aw xet ci ab societe de ngeen demb université ay xalé jola ak xalé sérir di xex da ngeena bëgg fatte digënte jola ak sérir nga xamanteni ban nañ ko ba ci ñun suñuy aada jola ak sérir ay gamu lañ xawmuñ am nañu mag ñu xam limay wax fi ay gamu lañ jola du laal sérir sérir du laal jola lolu nak dama ko indi parce que aada la mais amna fu mu rafété motax ma indi lolu mag ñi xam xam nañ ni jola ak sérir kal lañu am seen digënté waye kenn ci bëggul sa dret monom rat suñu topé ay politiciens ñu ñuy nax ci walu xéet dara itélu len luddul aduna dara itélu len luddul nguur mbokk yi gal gaangi suux wallahi ladhi la ilaha ghayruhu ñi wara wax nañu wax ñi mëna dox nañu dox sénégal he gal gaangi xuf dé lañu amone chance ci afrique jëm nañ ci yoonu ñak ko dañ doon wax ni sénégal ben bop la kenn mënu ko xar ñaar mi ngi commencé xar juroom dañ doon wax ni sénégal pays de la teranga ana teranga bi dañ doon wax ni cohésion sociale sénégal jamm bi ñu am do dem ci ben dëkk am ko fa sénégal ngay xif dox dugg ci kër ñu génné lek joxala ngay dox dugg ci kër bëgg tour ndox ñu may la wala nga dugg demal ci yenen dëkk xol ndax di ko mën Sénégal ngay fekk xex yi di toñante tukulor di toñ sérir sérir di toñ tukulor peul di toñ sérir ku ne di toñante ak sa morom ñuy kalonté nek ci jamm cohésion sociale bo xamanteni jamm ji moy suñu or moy suñu alal moy suñu pétrole moy suñu yaakar bu ko ay politiciens nara yak fan lañu jëm est ce que li ngeen di yak bu ngeen ko yaké di ngeen ko mëna défarat kañ lay défar wat xol leen mbokk yi lan mo yakone rwanda lan centre afrique lan moko yakone walu ethnicisme te suñu gouvernement bi mi ngi ci tiaxan yo xamni buñu defu ndank ñu ngi fodé ndax amna cadre yu génn ci ay nit bu ko kenen waxone batay dig jël fi na la baat buy tal rew kèn duko wax olof néna way buy danel gal kèn duko way ci tefes way buy danel gal kèn duko way ci tefes lakin bëgg japp diw jola la diw tukulor la diw fi la far diw fa la far ba indi ci bir nit ñi fitna bo xamanteni bañante lay indi wat wa bu bañante amé nan ngeen di gouverner nan ngeen di diriger xet wi xalé yi ci bokul ñu ray leen mag ñi ci bokul ñu ray leen ñe doon jaamu yalla bokkuñ ci ñu ray leen ñi ci seen yoon nekkut ñu ray leen ngir lan au nom de quoi lolu su ngeen ko amé ba la légui lan la leen di rendre lan lan la leen di rendre delu leen xol dekk yi amone fitna bay ray ndax meuna defu malengi ni ba legi mën ta defu ñaata dekk ñu bëgg jël sénégal mettre ko en mal mettre ko en feu ci ay nit yo xamanteni ay journalistes yo xamanteni do comprendre ño xamanteni danaka ay chasseurs de plume lañ wax ju ñaaw wax ju bon lañuy wax wax ju ñaaw wax ju bon buy jaxase ay xéet ñu nan la ay journalistes yu mag lañ non duñu journalistes yu mag journaliste mag da fay tabax day yor jikoy pousso day fekk lu xar mu ñaw ko mais du jël pakam di dag ay digënté en tant que journaliste ngay dox ci digënté ay jola ay sérir ay peul ay manding di wax ni casamance nangam di wax ni fouta nangam di wax ni nangam lolu ñu ngi koy sétane mais wallahi la ilaha ghayru tal la bo xamanteni bu takké kenn xamul fuñ koy fayé politiciens yi nañu déllu ginnaw nañu ragal yalla nañu déllu ginnaw ñi am intention tal réew mi xam nañu seen bop xam nañu seen bop nañu delu ginnaw yalla ngi len tim de yalla mi ngi len tim te yalla dalay setan ngay def rek fogg ni gisul de det recc lo de
mënoo ci yàlla. Ñu bàyyi xel, amoon na xutba, ma fi xutba woon am na léegi fukki at, mooy président bul mujjee puso bi mu wadd. Loolu lay fàttaliwaat, waay bu ñu mujjee puso bi mu wadd. Képp koo xam ni da ngaa yor poso mu wadd, bokk nga ci ñi yiis ci sa xeet. Président mën na fexe ba réew mi di tàkk, ñoo ngi koy ñaan bu réew mi tàkk. Bu réew mi tàkk, tàkk bu tàkkee kenn xamul fan lay yem, daay la ne day dem. Te li gën a garaaw, bu fekkee ministre moo ko wax, njabootam mën na cee dugg, sa famille mën nañ cee dugg. Su dee député moo ko wax, su dee journaliste moo ko wax, nañu moytu boddi konte ci xeet. Boddi konte ci xeet baaxul. Zaruha fa innaha muntina. Baleen lii dafa xeeñ, dafa xasaw, dafa bon. Bàyyi leen taal fitna. Fitna baaxul. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fitna day nelaw. Képp ku ko yee yàlla rëbb na la. Beneen bi, maa ngi fàttali sama bopp. Ministre yi, président yi, politiciens yi, képp ku jàpp ni yaa gën a xam 16 millions sénégalais yi, bu ñuy wëññu dof ci yow la ñuy njëkkee. Képp ku jàpp ni yaa ëpp diplôme sénégalais yi ci dof yi nga bokk. Képp ku jàpp ni yow yaa leen gën a nekk intellectuel, wala nga jàpp ni yow yaa leen ëpp diplôme, wala nga jàpp ni yaa leen ëpp xel, bëgg a dox ci seen xel. Non, dañu toog di la seetaan. Waaye magoo nit ñi de gënoo xam nit ñi. Yàlla moo la wërsëgal, tànn la ci biir société bi. 17 millions sénégalais yi tànn la def la président. Du sa njàmbaar, du sa xam-xam, du sa jàng, du sa mbokk, du sa am-am, du sa mën-mën. Yàlla la soob mu def la ko ci kàttanam. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Yàlla nee na mooy borom nguur, moomum nguur, mooy jox nguur ku ko neex. Gis nga yàlla nguur bu koy joxe da koy joxe ci lu sedd. Soo teeyul bu koy jël da koy nangu. Moo tax mu ne wa tanzi'ul mulka mimman tasha, mooy rocc nguur ci ku ko neex. Su la yàlla joxee mu yomb, fexeel ba bu koy jël na yomb. Mais boo bëggee jafandu ne du sotti, yàlla da lay jaxase yaag ña nga ànd ñëpp def la ko neex. Ndax yàlla décision kenn mënu ko dindi. Fa'alun lima yurid. Nekk fi ministre taxu nga gën fay jàng. Nekk ministre de la justice, ñaata la ëpp diplôme? Xool sa cursus, xool say morom. Am na ay procureur ak avocat yoo toogal. Yow xam nga li ñuy ñëw la mën. Yow xam nga lul sa bopp. Bu dee diplôme dong ñoo la ko ëpple, bu dee jàng ñoo la ko dàq fop. Yàlla sabab ñu jël la def la ministre de la justice. Attel sénégalais yi ci dëgg. Bu dee procureur nga, gënoo fee jàng. Ay mbooloo ngeen, yàlla tànn la ci nga nekk procureur de la république. Bul saboté loolu. Bu dee xam-xamu diine nga am, am na ñu la gën a xam. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Képp ku jàpp ni nag mën ngaa def li la neex ba li nga bëgg a def nga di ko def, yaa ngi nax sa bopp. Yaa ngi nax sa bopp. Kon nañu am retenue, nañu dellu ginnaaw, nañu yërëm waa àll bi. Lekk amul, naan amul. Nañu yërëm waa àll bi, ñu ngi xiif, ñu ngi sonn. Nañu yërëm ndaw ñi, bëgg nañu liggéey, amuñu ko. Nañu fexe tabax société bi ci benn bâtiment. Nan lañ koy tabaxee? Li ñu architecte bu mag bi wan muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Al mu'minu lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'da. Jullit ak moroomam comme tabax la. Birik day tege beneen tegu ci jointe, birik tege beneen tegu ci tabax bi taxaw. Waaye man fii laa far, bugguma ñu ñàkk nguur gi. Nga ni naa dem Fouta wax fa lu may jaxase ak séeréer yi. Jeunesse Fouta ñu ngi Fouta. Nga leen di wax luy jaxase waa Fouta ak séeréer yi. Di leen wax luy jaxase waa Fouta ak joolaay. Nga ni man joolaa laa wala jege naa ko ma dem Casamance naa wax lu yàq diggante Casamance ak séeréer yi. Non, kuy wax loolu xamoo. Casamance dëkk la boo xamante ni xeet yépp ko bokk. Munoo ni xeet bii moomum Casamance. Beneen bi, natt bi ñu amoon muy bi gën a mag ci àdduna bi. Rébellion bi gën a yàgg ci àdduna bi Sénégal la. Ñu bëgg a yeewaat lu mel noonu. En tant que ay ministre, en tant que ay journaliste chasseur de prime, en tant que ay waxkat, topp di wax ba taal doo xam kañ lay tàkk. Loolu nañu ko moytu. Beneen bi, baat yi ñuy utiliser nii, ñu ngi koy fooye. Gënuñoo xam nit ñi de yàlla dogal nii rek
ay force occulte ak ay terroriste ak nangam yu yep façon pa wax la jo xamanteni man dama gëm ni ministre bu tok diko wax wala président bu tok di wax da nga fay ci sa liguey ko parce que yow bu fekke ni sa liguey moy ku nek terroriste nga japp ko tejj ko atté ko nga bëgg wax ni terroriste ya nga ci réew mi comme yow xam nga ni ñu ngi ci réew mi kay japp leen lool lañ la fi tégué lool lañ lay fayé lool moy sa salaire yow ministre dañ la fé tek pour nga japp terroriste les forces occultes nga japp leen mais yow nga tok diko wax so togué diko xam nga lu muy tékki da nga fogg ya nga tag sa bop fék ya nga xass sa bop yow ya nga xass sa bop parce que liñ la wara def lo yow dañ la jinax bu rom ray nga tax benam bolo jinax ñu ngi fé lool ban jëriñ la xam nga ni li la def ko mu jeex bu fekke lool gis nga nañu muytu shaytané baaxul lég shaytané day liggé ba day am no waxé dañu fogg da nga far xam nga ñun ñoo gëna sonna sénégal ñun imam yi wallahi imam yi gëna sonna sénégal day degg na imam bi dafa radical baat yoy lañu utiliser imam bi ni muy waxé xey jël ben imam tuumal ko terroriste tejj ko yak njabotam indi ko fitna ci aduna dong mu leer la ni imam bi jam rek lay dox ak salam di ci wax jam ak salam lay dox di ci wax imam yi xawma ci ben imam man dok xawma ci ben imam bu am carte ben parti xawmako man de sam bop la gëna min musuma militer ci ben parti duma ko def parce que xamna sama bop musuma militer suma nexe nak ma tay ma am sama xol amna kuma bëgg kuma nex ma bëgg lolou kenn mënu ci dara wala kenn mënna ci dara ku ne am nga ku la nex nga bëgg waye nak ndax ci parti am la bok lolou dama koy leral fi imam yi ëpp problème su ngeen gisé ñom ñepp ñu bëjjaw tit mo leen bëjjaw yak bu feñ ci rew mi ñukoy bëgg waxté no xam Sénégal moy dëkk bo xam boy wax toujours ni ngay wolbe dëkk so waxé ci diiné wa tariqa mer so waxé ci aduna wa politique mer fo waxé am ñu mer lé ngay sét yeen baat nga wara utiliser ak nan ngay sétalé sa bop imagine tay sa bu ñëw terroriste xel yépp ci diiné la jëm xel yépp commencé imam est-ce que de terroriste est-ce que bokul ci gaay ragal leen yalla bu leen taal Sénégal bu leen taal Sénégal amna ben mag bu dan wax ni fa senegal yawi tahta dhill muhammadi wa ya'budu rabban jalla sha'nan muwahhida senegal gi dekk la bo xamanteni yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañu gëm yalla lañu gëm li fi upp mom lañu gëm kon buñu ko taal buñu indil nit ñi fitna ku tok togal ku wara dem demal imam yi seen yoon ci njit topoto wuñu ko lijeenti wuñu ko ñom lañuy lijeenti moy lu leen yobbu aljana a man bok man de lamay lijeenti moy numay def ba dem aljana waye ben fal ci rew mi soxlawumako parce que xamna li ci nek ñikoy ñeukata ño xamul allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina bi rahmatika sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait تبارك ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت قوموا الى صلاتكم يغفر الله لي ولكم وسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم ايها المسلمون ايها المسلمون دار البر تي في لا تيلي دو لا دواتور vous pouvez suivre les prêches de oustaz Omar Ahmed Sall sur les réseaux sociaux. L'application Darul Birr est disponible sur Google Play et vous pouvez aussi visiter notre site web www.darulbirr.com.